bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala an abi zarrin radiyallahu anhu qaala li rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la taxqiranna min almacrufi shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin talqin. xadis bi abi zarrin radiyallahu anhu moo ko soloo mu ne bés yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma wax ni ma laa taxqiranna min almaarufi shay'an, bul xeeb ci yiw ak lu rafet ak mbaax dara. def lu baax bul ci xeeb dara. walaw an talqa donte sax danga dajeek axaaka sa mbokku jullit bi wajhin taliqin nga firil ko sa kanam leer, nga muuñ wan ko yaatu, wan ko mbégte, dalal ko, firi sa kanam ci moom ba xelam dal, ba xolam féex ci yow, donte lool rek la bul ko xeeb ci jëf ju baax. kon jëf ju baax lu mu ndaw bul ko xeeb, donte danga dajeek sa mbokk sax nuyu ko nuyu bu teey, firil ko sa kanam, reetaan, muñ ak moom, mu yëg ne sa xolkat làmboona ak féex, làmboona ak mbégte, làmboona ak mbëggeel jëm ci moom, donte lool rek la bul ko xeeb. kon laa taxqiranna bul xeeb minal maarufi ci def lu baax shay'an dara. walaw an talqa axaaka donte danga dajeek sa mbokk sax, te bi ngay dajeek moom nag yaa ngi ubbi sa kanam bi wajhin taliqin, nga ubbil ko sa kanam, firil ko yëg ci mbégte, yëg ci leer. kon bul ñëkkal sa kanam, bul ko wan yàkkamti, bul ko wan itam kanam bu ñëkk wala kanam bu tiis, déedéet. firil sa kanam, reetaanal, dalal ko, donte sax lool la bul ko xeeb ci yiw ak ci mbaax. xadis boobu da nga fekk ne imaam Muslim moo ko solo.